salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum mbokki Sénégal man ak Pawlish Mbaye Wally Seck moo ñu jubóole woon mi ngi may tooñaan nag ndax mi ngi génn ci télé yi di ma tooñ naan Karamba bàyyil Adamo yaa ngi dégg Adamo ko du ko baax ak moo lay tagg di la xas jotewul dara nag man ak Pawlish Mbaye dafa génne woon benn son yaa ngi dégg moom ak Ouzin Keita man yëguma son yu muy génnee ak lu muy def léegi nag nee na man damay dugal ñëpp te musuma kaa dugal ci paasam bu defee dara ma busse ko adduna bi teg ci seen bët loolu lan jotee ci la ma meree vocal ma saaga ma ay saaga yu métti ma bàyyi mu sedd xam ne ñoo bokk faramarin gi vocal yaa ngi nii ma tegal leen ko ngeen di dégg bala maa continuer damaa bëgg lu may wax rek mu leer déglu leen bu baax li ma Pawlish Mbaye wax déglu leen. mais yow xam nga métti yow waxoo ci génn man seet naa heure lu ma génne doo ci wax nga wax ci nga génn sa wax ci ne Pawlish mi ngay wax du la fa ndayam maa gën a nekk maa gën a jege ci yow maa gën a nekk star ci yow mais yow mu xaw ma dag maa so xoole xool maa ngi ñaan mosul ma génn dara ba nga commenté del ci wax dee ci wax ni ngay waxee ci ñu Dakar ca nday dee ci wax da ngay woote ni bëgg nga mais yaa gën a toj sa cott nday bëggoo kenn dooma xanaa bu ubbi sa lëfal nday nga man yow mënoo maa tiñal caar na yow yaa gën a ubbi sa lëfal nday yow doo dugal ci lu doo dugal sama clip doo dugal sa way doo dugal dara li yaa def man def na ko ci man mënoo ci sa lëfal nday li yaa def man def na ko ci man mënoo ci sa lëfal yow dooma xanaa bu ubbi sa lëfal nday mooy yow Adamo yow baaxoo ku ubbi sa lëfal nday nga mooy yow yaa gën a ubbi sa lëfal nday caar na Adamo yaa gën a tekki sa lëfal nday bon yow baaxoo yow dèjà yow bëggoo ma yow boo dee bëgg ma da ngay ubbi sa lëfal nday fen yow doo dugal sama lu baax doo wax sama lu baax mosoo gis nga commentaire sama dara ne Pawlish mi li yàlla def na ko ci man mënoo ci waaw lii ko métti nee na moom may dugal ay affaire am di ko butse gars yi di ko gën a xam muy gën a ràññeewu dëgg la mais man du ma yëg li ngay génnee mu saaga ma ndey ma bàyyi mu sedd tey mi ngi génn di ma jaxase Karamba naan ko mayul Adamo te defuma ko dara man Karamba bu ma dee jox ay milliards Mara Niass di ma jox ay milliards dëgg laay parce que 42 000 sénégalais ku ni seetaan dëgg nga war a wax bul xool xaalis bi lay jox Pawlish Mbaye yow woo nga ma fi présenté ma ne danga may présenté ab sëriñ nga ne dugal ma ci appel bi ma ne la mënoo xas sëriñ yëre di busse ab sëriñ ma ne la defuma loolu boo dee xas kay boo leen ñëpp barki sëriñ Babacar man loo ma mën a fay Sénégal moo ma ko gënal ku duul dama lay génnee yaa ngi may tooñati man bëgguma kenn du ma xaritu kenn Viviane Ndour mi daal ak Wally Ballago Seck laa xam ne samay doomu ndey lan ak ma seeg sama yaay buñ ma woowoon ne ma Wally def dara mu leer na ma moo ko def sax dama naan defu ko Viviane noonu ñaar ñii daal samay xarit lan samay doomu ndey lan te kenn du leen laal loolu man leer na ma 100% waaw mais keneen nag mën naa dugganteeg yow kiyanteeg yow mais dëgg bu jotee damay wax dëgg bu jotee damay wax dëgg Pawlish Mbaye arrête yaa ngi may tooñ Pawlish Mbaye yaa ngi may tooñ Pawlish Mbaye yaa ngi may tooñ Pawlish Mbaye arrêté